rajo bi jaamu seeni soxla. li ci yéeni kay Abdoulaye Bob Yalmin Nafio maa ngi lay fay mexemen jokkanjal maa ngi lay ndokkeel ci àllarba ji tey am na solo ñu ngi lay ndokkeel tamit am ci mbégte loolu waaye joxagoo ma àllarba de xam naa ne maa ngi koy dajale nag dama bëgg mu mot 6 saal saako yu mag yooyu nga xam da nga ci doon diw gerte ba mu fees waaye yaa ngi may fàttali cosaan waaye 6 saal ba jot nga sa jiw xam naa fagaru woon naa nag fagaru woon nga yow li nga defa wóor li nga def boo wóor daal lañ ma joxaat xëy na ñambaas rek waaye fagaru woon nga kon macha allah solo bismillah jërëjëf mbokk yi ñu ngi leen di nuyu yéen kaay yu bari xëyandoo tey Ousmane Sonko Walf Quotidien dikkaat ci rabat d'arrêt bi nga xamante ne moo soxal dossier Mame Mbaye Niang digganteem ak Ousmane Sonko la ca bees gannaaw bu Cour suprême déggale daan bi nga xamante ne moom la ko Mame Mbaye Niang daan ci bile dossier doon lu merlo Ousmane Sonko tax mu fippu ci magistrat yi xamle ne ci jamono ji daanaka yoon moo tuutil yoon ni yoon doxa ci Sénégal moo ko ëlëm moom Ousmane Sonko jàpp ne justice su Sénégal bi la ñu war a jagalaat la ndax mbir yi awul ci yoon bokk na ci ne dara mënu ko tere mu doon candidat ci élection présidentielle yi ñuy jëm bokk na ci avocat bi di maître Boubacar Cissé avocat bu Mame Mbaye Niang xamle ne conseil constitutionnel rek moo am dogal sañ-sañ wax ndax Ousmane Sonko day bokk ci élection présidentielle yu 2029 af déet maître Bamba Cissé avocat Ousmane Sonko moom wax na ne mbir yi daanaka dara munta xañ Ousmane Sonko mu bañ a bokk ci yooyu la wote ndax loi d'amnistie bi jot naa yóbbaale lépp mu ngi ci yéen kaay bi di Walf Quotidien yéen kaay bi di Les Échos ne Mame Mbaye Niang am na ndam ci kaw Ousmane Sonko Cour suprême moo déggal li ni mel avocat yu Ousmane Sonko nanguwuñu li ni mel xam ne ci lu yàggatul dañu jébal ministère de la justice ay dossiers yu bees yoo xamante ne bëgg nañu ñu àttewaat dossier gi ni mel ci jamono joo xamante ne Cour suprême ma ngay sàkku ci Ousmane Sonko mu fay Mame Mbaye Niang lu toll ci 200 millions Ousmane Sonko nag jot na fippu ci kanamu yoon jot na leen a dànkaafu sax xupp na leen bokk na ci xamle ne ci jamono ji Sénégal justice beek na muy doxee war nañ ko mën a xoolaat ndax na mu daan doxee démb ba fii amul dara lu ci soppeeku jàpp ne itamit fi lekk ay fan daañu gis lu bees ci dossier gi dox digganteem ak Mame Mbaye Niang ndax ministère des finances jox nañ ko ay dossiers yu bees tàq rapport yu 2018 ak yu 2022 yoo xamante de dolleeku ci bile dossier Ousmane Sonko ne kenn mënu koo xañ mu doon candidat ci élection présidentielle yu 2029 mu ngi ci yéen kaa bi l'info desandek ñun ci Ousmane Sonko ma ngay régler ay comptam digganteem ak justice mi mu ne tey justice googee dañ ko téye di ko rëddal ay yoon di ko waxloo ko di ko jëfloo li ni mel nag dafee war a dakk bokk na ci ne lu aju ci réewum Sénégal yoon ga ñu jël ngir bu ko teg ci yoon ak jëmale ko ci kanam amul kenn ku leen ko mun a tere dikkaat na itamit ci Cour suprême ak dogal ga mu jël la mu gis mu ne daal bettu ko benn yoon ndax mu ngi ko doon sóoraale waaye nag terewul sàkku nañu attewaat dossier gi ni mel digganteem ak Mame Mbaye Niang ngir dégg mun a feeñ yéen kaa bi di l'Observateur feeñal ne Ousmane Sonko mi wax ne dafa bëgg ñu attewaat ko digganteem ak Mame Mbaye Niang ndax bi de dossier daanaka ubbiwaat ko rek ndax daf cee am lu bees loo xamante ne war na caa mun a bokk te loolee jot nañ ko ca ministère des finances mi nga xamante ne moom la ñu fas yéene jébal ministère de la justice 24 heures ne citoyen gi mu doon moom Ousmane Sonko wax na ci ni yoon di doxee ci réew mi bokk na ci ne dossier gi ni mel amul lenn loo xamante ne moo ko mun a nasaxal yëf yi jeexagul ndax ba fi nangu na ne dossier gi buñ ko àtte ci yoon rek faw mu am dëgg bokk na ci dossier googee sax dafa am lu ci rax lu bees loo xamante ni dina ko jébal kilifa yi Ousmane Sonko yemu ca jot naa xas justice bokk na ci ne faible na lool ay magistrats ya ñu defloo ay magistrats yoo xamante ne ay politiciens ñoo ne seen ginnaaw di leen rëddal yoon yu ñu muy jaar bokk na ci tamit ne xamle ne tey Sénégal mu ngi ci yoon goo xamante ne bëgg nañ ko jëmale ca kanam ci wàllu suqaliku ci wàllu koom te yoon googee amul kenn ku ko mun a gantal turbine jàpp ne Ousmane Sonko jot naa dal ci justice mi nga xamante ne ay avocat am xamle nañ ne daal filek fan yi ñu jëm maanaam ci daar daañu bind bataaxal gu bees jébbal ko ministre de la justice ngir mu jubluwaat ci àtte dossier gi ni mel yéen a bi moo ñu ci
ci yëggee bokk na ci tamit Waly Diouf Bodian xamle na ne ni yoon di doxee nañ ko war a xoolaat yor bi jàpp ne wàllu tournée diplomatique gamu amaloon ak borub Sénégal ak yoonub Sénégal li ni mel Ousmane Sonko wax na ci démb ci live gamu amal waaye nag wax na ne fu koomub Sénégal toll war nañ ko jooyantiwaat nguurug Macky Sall ga woon dafa yàqeet réewum Sénégal ci wàllu koom bor gu diis gann la fi bàyyi dossier yi nga xamante ne war naa fësaat ci kanamu yoon Ousmane Sonko ne ci lu yàggatul askan wi daan ci gindeeku yéen kaabi di las di ñu jàngatal dossier gi ni mel dox ci diggante Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang te Cour suprême mujjee jox dogal jox ndam Mame Mbaye Niang yéen kaabi ne tey ji Cour suprême googee sax daanaka wàññi na xadaru Ousmane Sonko mi ŋàññ justice mi xamle ne magistrat yu bare bari dañ leen di defloo di leen won yoon ya ñuy jaar ba tax na justice su Sénégal na mu yàqoo woon démb tey ji la rawati Ousmane Sonko moo ni waxee yéen kaabi di Sud Quotidien rabat d'arrêt googee sax ci la desandi xamle ne Cour suprême may na ndam Mame Mbaye Niang waaye nag gantal na Ousmane Sonko kenn ci avocat Ousmane Sonko di maître Bamba Cissé xamle ne dogal gi ni mel munta yàq dara munta gàkkal candidature Ousmane Sonko ci élection yi ñu jëm yéen kaabi di l'évidence ne lu jëm ci nawet geek coal Azer ak ay po ak yeneen yéen kaabi ne lépp nag bëgg nañ ko lijjante ci assemblée nationale commission d'enquête parlementaire moom la ca Pape Djibril Fall sàkku ci jamono ji ñaawlu itamit doxalinu nguuruk Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko yéen kaabi di Le Quotidien ne am lu bees ci assemblée nationale sañ-sañ gu bees gañu jox assemblée jaare ko ci règlement intérieur am gi mun a tax commission d'enquête parlementaire mun a wóolu ab magistrat mun ko déglu yéen kaabi ne li ni mel tàmbale naa jur coow yéen kaabi di Le Soleil ne programmation budgétaire 2026-2028 mun nañ caa séntu lu toll ci ñaari téeméeri milliards yu toftal ñaar fukk ak juróom-ñaar yéen cabinet yu war a jógee nag ci hydrocarbure mu ngi ci yéen cabinet di Le Soleil yéen cabinet enquête xëy duñu enquêtal Sénégal ak réew yu mu dendal fu demee ni Mali attaque terroriste gafa am ca Diboli am ca Kay Nioro du Sahel yéen cabinet waxtu wa jot na Sénégal fagaru ndax am na luy ram bu yegsee rek mun naa bañ a jur jàmm ñu ñaan loole di ram bañ a yegsi Sénégal wéy dina ci jàmm yal na jàmm yàlla. Serigne Cheikh Ndiaye nag Serigne lasraar bu yàlla baaxal la yàlla may na ko lool ci wàllu seet bu leen yàlla boolee ba mu seetal la incha allah ba ngeen jëflante doo ko réccu te nit kat faaw nga liggéey ak moom il faut nga seet ay mbiram te moom nag seet yàlla may na ko ci lool waaye wàllu boole tamit yàlla may na ko ci ñu koy wax noob képp koo xamante ni da nga am koy bëgganteeg Serigne bi nag fowul folowut bu fekkee jokkoo ngeen dina la ko noobal ba ngeen gën a dëppoo ci xalaat ak lépp waaye kaaraange tamit yàlla may na ko ci lool ndax nit nag dafa war a aar boppam ndomba bii ngeen di gis baax na lool képp ku mu jëflanteeg ba jox la ko di nga xam ne ndomba gi baax na lool wàllu càngat tamit yàlla may na ko ci am na saafara boo xam ne bu leen yàlla boolee ba mu jox la ko nga sangoo ko di nga gis yokkute ci yow waaye tamit wàllu këyit yàlla may na ko ci lool rawatina ñi bëgg a tukki muy wàllu passeport yàlla may na ko ci lool moom Serigne Cheikh Ndiaye waaye feebar yi sonal askan wi tamit yàlla may na ko ci xam-xam bokk na ci hémorroïde ndoxum siti ak yeneen feebar yi nga xam ne dafa làmboog askan wi rawatina bi ñuy wax néew kattan ci ñi ma ko sañ a wax néew kattan googe yàlla may na ko ci lool waaye tamit sëriñ bi am na saafara boo xam ne day maye xaalis képp koo xamante ni sangoo nga ko cangat boobee di nga gis ci wàllu xaalis ne yow mi ubbeeku nga sëriñ bi nag pour nga jokkoo ak moom ni ngay def lu yomb la numéro yii ma leen di jox ngeen ko mën a jotee muy 78 475 27 82 numéro yooyu yépp boo ko woowee moo xam WhatsApp la wala appel normal di nga ko jot muy Serigne Cheikh Ndiaye képp ku jokkoo ak moom yàlla na sa aajo faju